aca prolongation ba diggante Thieb Joal Ñoxor Alliance Diène Thieb Joal. asalaamaaleykum waa Kaolack. prolongation. waa Dangan. sant yàlla bu baax. aca Mamadou Diop bëgg naa la siyaar naa la. waajur yi nga xam ne ñoo tax ñu teew. Babacar Sall tigi. parce que wax ji ju bëri. daanaka suñu mag ñi ma wax ñu lépp lu fi ñu def tey xeeb nañ ko. parce que bu ñu wutoon day faatu rek. nee na Aliou suñu mbër bi bateau 2 ñëwul. day faatu nag sagu Kaolack la sagu Dangan la sagu Sénégal la. li mu wax mooy dëgg. dafa delloo ci mbay bi kon boog li mu waroon wax yëpp ñëpp naa wax na ko famille yëpp gërëm nañ leen suñu parents yi suñu baay yi sant nañ leen gërëm leen bàjjen yi sant nañ leen gërëm leen vraiment ñun amuñ sa fay comme ni ko ñi ma waxee ñun dañ lay tiitaroo wallaay dañ lay tiitaroo lépp lu ñu am te ndey faatu yëgu ko ñu ngi ci sa waar te jàpp na suñuy rak jàpp na suñuy mag parce que ndey dama bii di ànd ak moom bi imi jànga ak ñeneen vraiment kontaan nañ bu baax yàlla yàlla ànd bi yàlla taxawal kàttanal la ci barke sëñ Babacar. waa kay jërë ngeen jëf Khalifa kontaan naa bu baax ñimma kontaan naa Arfang Anso kontaan naa bu baax Bagay Coor yàlla leen yàlla fay yàlla mbokk gi gën a yokku Fatou Mbaye jërë ngeen jëf. waaw su ko defee ñoo ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Black Almadi yéen a war a ñëw aca yaa ndey amuñu temps de yaa ndey ñaari xale yi dañoo am doole. yaa ndey amuñu temps bu dina de Black Almadi ñooy ñëw tout droit. maa la wax loolu solo Sarr xaar ñu foofu rek la tracé ca aareelu Gambu gara ko mbalu kana kala Edo mi burane diggante Ñoxor Alliance Diène Thieb Joal Tana Faga. Edo mi burane dañuy bëri waat wala.